moom baa mu ñëw ci moom direct kon mënoo jël nit yóbbu ko ci yàlla te xamaloo ko nu muy defee. ndax xamoon nga ni boo koy tàmbali nattoon nga ko ci temps boo xam ne xam nga ni dinaa am 1 mois 2 ou 3 mois yoo xam ne sénégalais yi du ñu xam li muy def waaye naa jël sama temps rek. waaw xam nga. xamoon nga ko xam nga Sané. waaw amul lu nit di commencé. waaw. mas naa dégg sa benn théâtre. waaw ngi ne début boo gis day jafe. waaw. man dara jafewul ci man. parce que lu yomb yàlla la. lu dëgër moom kon man concerné wu ma. sa yoon nekku ci. déedéet. d'accord. yàlla mooy yombal mooy dëgëral. inna ma'al usri yusra. yàlla nee na laax bi avant muy nekk yusru neex nii ngeen di ko tibb mais ci jafe li commencé. sànqal la. ba baxal ko ba mu ni tot. ci li ñëw gaz bi ñëw. mu togg di lakk. xaw naa dee de. mais ba mu sotti fi mu ne ngay tibb lekk rek. dëgg la. donc avant muy mel nii dafa jaar ci coono. dëgg la. moo tax adduna loo ciy commencé Sané boo bëggee nag yàlla dimbali la jàppal ni lii dama ca war a am ndam man pour man dama jóg rek pour jàngale. wóor na ma ne lu mu gàtt gàtt benn ni dana jàng. ñëpp a jàng. benn ni dana jàng yàlla dogal na. ma continuer noonu. amul nag loo xam ne dinaa ko waajee Tiwaawoon. damay ñëw ba toog rek mu ñëw sama xel. ne ma lii da nga ko war a expliquer. man noonu la may def. waaw man affaire yi noonu la may def. waaw bu ma expliquer bu dee lu ñu war a julli bu dee lu ñu war a sang bu dee sang néew. bu dee damay wane. néew bàyyi néew. bu dee damay wane. diggante góor a jigéen damay jël mannequin bii teg indi bële teg. parce que itam ki bëgg a xam dina xam. sëñ Abdou Aziz bu sëñ Babacar dafa waxoon lu am solo. daf ne ki la bañ. boo dee cëmbaxe ci ndox mu ne yaa ngi may fëndal. te nee na ndox amul poussière. ndox amul poussière. mbañeel moo fay yegg. mais xam nga taalibe du bañ sëriñam. njàng débi njàng moom métti su demee nag ba mokkal alxuraan am xam-xam nga man jaana sëriñ yi soxol mais fi ne mereetuma leen. dëgg la parce que maa ngi doog a xam liñ bëggoon ci man début bi du ñu comprendre parce que lu tax du ñu comprendre ñii ñu façon bi biñ demee ba ci kanam nag dem ba ci kanam di ko miin ci lañ xam ne kon bii baax na man damay jógee Tivaouane dugg Dakar ba may yegg damay mujj jël sama affaire bi seetu bi ci kanam wëlbati ko pour bañ nit ñi gis ma da ngay gis ku la dab ak motoom wala ku la dab ak otoom ne la yaa tax ma mën a julli wallaahi nit ñëw ne la yaa tax ma mën a sangu yàlla na la yàlla fay. nit ñëw ne la man maa daan fanaan ci baar yaa tax ma bàyyi ko est-ce que nit ne la maa daan naan sàngara yaa tax ma bàyyi ko nga gis ku ne la man daawuma jaamu yàlla parce que su ma dégloo waaraati damay tiit dañ may lakk ci duñ ma wax fu may jaar mais bi ma jàngee ci yow nga wax fi ñuy jaar ma jaar fa day oyof ci man alors loolu doy na Muhammad def ne li an yahdiyallahu bika rajul wahid xayru mina dunya ma fiha nga fexe ba benn nit comprendre diineem ci yow xam ko di ko appliquer nee na moo gën adduna ak li ci biiram kon boo demee di jàngale bul ut enveloppe bi la Alaaji Góoree jox bul seet enveloppe bi la Cheikh Ndiaye di jox seetal enveloppe bi la yàlla war a jox parce que enveloppe bu nit booy dindi di dindi bu yàggee mu jàng nga xotti enveloppe ba sànni mais bu yàlla du jeex yàgg nga ko wax loo dindi mu yokkuwaat loo dindi mu yokkuwaat am mag toi wala mam non dëgg la ba ci loolu ci loolu sax am na lu ma la ci bëgg a laaj parce que man benn conférencier waaw di tagg yonent bi waaw di tagg yonent bi ñu jékki-jékki fekk ko fa ak 2 junni 3 junni waaw 4 junni mu fàtte fu mu tolloon ci yonent bi ni fu ma tollati woon sax nen fu ma tollati woon sax yàgg naa koo gis Iran loolu doy na waar loolu loo ci xam sax dëkk bi toj na. waa xam nga loolu xaalis a bon ñaar dafa am xaalis man jàndite la xaalis jàng ngir def ko mbaal ut loo ci am waaw ak jàng pour jëfe ak jàngale sumbulu naanoo ataay parce que man ma fexe yow Cheikh ba nga xam dara ci sa diine moo dàq foofu nga jox ma dëgg la te kaay ma wax la leen xoolal mag ñi fi nekkoon dalee ci borom Ndakaaru muy maam Seydina Limaamu Laay nga xam ne moo fi seen kilifa ñu miin ko fii seetal moom départam nga xool maam Serigne Touba xool maam Seydi Hadji Malick seen début ni mu métti parce que yàlla lañ doon liggéey mais tey xoolal demal ci seen xalif demal ci xalif généraux yooyu kenn ku ci ne tey sa teraanga yaa ngi ko yor ci sonn ñëpp a ngi lay wër pour jox la te ñi lay jox yaa leen tane kon liggéeyal yàlla moo am solo parce que sooy liggéeyal sa bopp sooy way ngir xaalis baa ngay firi ngir xaalis da nga dem ba dootoo man tant boo dem dañ lay laaja sarax ne ndeysaan kooku aka aayoon aka koo mënoon aka koo mënoon soo ca bañee bokk nag génnal ca sa mbay mbayaan nga
xam nga su lu ma ko jàngatee bir na ma ni dafay conférence damaa xam jëmm ji de waxantoo ma ko ay caaxaan wane nga ne xam nga ko moom dafay conférence enveloppe jiitu ca conférence ba na man mi am naa lu ma organisé woon Thiès woo ko ca bi 5 heures di jot la gaare 4-4 ni ma mënumaa ñëw de waaye mënumaa bañ a ñëw déggal yooyu wolof ni nii loxoom génn enveloppe ba jox ma ko ni ma bu tip manqué wala baas yi manqué wala siis yi manqué def ko ca ki koo war a jox beneen bi day jàng ay day conférence alaaji fi ku fi conférence yaa koy fay waaw ay 500 000 150 000 250 000 moom am na cachet te bokkul ak la muy am ca suufu tànt ba da nga leen di fay de moom mooy conférence ba noppi jël xaalisam doole ca conférence ba waaw wóor na ma man alaaji cachet laa ko bëggoon du ma ni kenn yàllaa ngi nii te gisuma ko wóor na ma sama nekk ci jamonoy koor sa cachet laa la bëggoon laaj ñaata ngay fay am na foo xam ne ba ma ko woowee ni ko 8 heures laa la fa soxla 20 heures laa la fa soxla 16 heures la fa ñëw dëgg sa la xarit la nag 16 heures dëgg la 4 heures de temps fii koo fi invité toog di ko xaar wala du ñëw wala du ñëw sa xarit la kilifa la sa xarit la mu jiitoo ñu fi 4 heures de temps ma ni ko ndogu mu ni ma lépp a ngi sama gannaaw oto ma insisté mu ni ma bu fekkee sa xol bi lu toll tuuti ci Seydina Muhammad a ngi ci wàcc naa la bépp ndogoog bépp coono dellul ca say bagage ba sa waxtu jot nga ñëwaat moo tax ci loolu Iran ku dis dik lu tax Seydina Muhammad waaw Seydina Muhammad lan nga ñu ci mën a wax rek Iran ci woyof boobu nga woyof jikko rek Muhammad du juddu du alal waaw parce que bu dee alal famem amuñu bi mu nekkee ci biiru yaayam ci la papaam doon dem liggéey pour bu juddoo lu mu ko ngénte ndeysaan mu far faatu ci yoon ndeysaan mu juddu maamam jël ko jox ko Halimatu Saadiya yóbbu ko ci kaw ga yar ko yaayam yor ko 4 ans Halima yor ko 2 ans mu nekk 6 ans 6 ans yaayam faatu ñu jox ko maam Abdou Moutalib maamam mu yor ko 2 ans faatu dëgg la muy 8 ans maam Abdou Moutalib avant muy dee mu jox ko Abou Talib yenent bi toll woon na ci xiif foo xam ne day jël nii yax di xoos ba mu nekk pëndëx mu siim lekk moom Muhammad ci xiif ndax sonn xiif fii de ku fi xiif boo moytuwul sàcc la lay def sàcc tafu la ak jàmbat na laaj wala jam la nga deen jël yóbbu dem na ci xiif di naafili ba mu yàgg mu daanu parce que nit itam ñàkk du la tee def li la yàlla sant dëgg la parce que yàlla jiitu mu mujj dëgg la moo ni ci digg bi yenent bi di julli ba mu yàgg mu daanu ndax xiif ndax xiif biir bi dara new ci est-ce que Sayyidatuna Aïcha jóg yëkkati ko ni ko waaw innaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaghfira laka llaahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara ci kan la wàcc yàlla nee na la adduna ak li ci biiram mu ngóob bàkkaar boo mas a def bu jiitu baal na la ko ba ngay faatu loo def jéggal na la ko mooy li xale yi génn loo def noonu la looy bëgg a defi noonu la yàlla ko wax yu waaw dañ koo sàcc naan ko yow la dañ sàcc kon lu ñu war a fay droit d'auteur la sàcc nan lañ koy waxe loo bëgg a def noonu la looy def noonu la loo bëgg waaye nag xam nga fu ñu ko jógee ci lu bon lañ la koy wooye voilà ñoom fu bon fa lañ la koy woowe voilà sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw Aïcha ma laaj la waaw wax jooju kan lañ ko mas a wax ci yonent yi mu ne ko yow rek la ko yàlla mas a wax sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ku ñu wax lu ñu waxul kenn war ngaa def lu kenn deful dëgg la yonent bee ko tontu lool moo ko dool jogaan ne allahu akbar kabbar est-ce que jaayante di julli ba daanu te boobu ma nga xiif mu nga xiif Aysa yëkkati ko mu jël xeer biñ doon kalee bunt bi def ko ci biir bi jël kaalam takk ko ba mu dëgër pour am moom Muhammad moom moo ko def pour am kattanu mën a taxaw julli est-ce que jël xeer teg ci biiram jël kaalam takk ko fii ba mu dëgër mu jogaat kàbba man da loolu mënu ma ko di julli ba xeer wi xoos biir Muhammad waaw mu ne ko ay sëtu as gor buñ ko teralee war naa tëdd war naa tëdd ne ñareet yàlla wax na ma lu mu waxul kenn defal ma lu mu defalul kenn yonent yi ma jiitu yëpp mu ne ma yaa leen gën est-ce que
ñi mu bind yëpp mu ne maa tax mu bind leen jël jaam yi yëpp ne leen roy leen Muhammad waaye Aïcha nag waruma nelawati nag dëgg la dëgg yàlla ne ko yaayee qummi layla bul nelawati guddi gi yëpp de ko taxaw yàlla wax ko loolu alxuraan la waaw qummi layla déglu rek guddi gi yëpp naafile ko déglu nabi di dem ma nga xiif di dem ba yàlla yëg ne sonn mu ne ko guddi gi yëpp dañ koy baal mu ne ko illaa qalila maanaam léegi nag bu desee tuuti noppalul dallul mu jox ko pause. mu jox ko pause mu def mu noppalu tuuti waaw waaw illaa qalila tuuti bu la neexee nisfu woon naafileel genn wàll gi aw unqus minhu qalila wala nga wàññi ci tuuti def li ci des yëpp bëggul mu dal parce que bu taayelee adduna tukki moo tax yàlla bu la joxee xéewalam du la may jàmm il faut mu yabal ñu la ko laaj su ñooñu ñëwee laaj la ko joxoo leen ko nag yàlla ne la bàkk nga ñàkk saa neex nag nee na ñàkk dikk waaw waaw boobaa ñàkk dikkal boppam waaw ana njaag ana njaag bu boobaa nag yàlla mooy doon ñàkk dikkal boppam ne la gannaaw nee nga nu ñàkk dikk maa ngi ci sa wet boobu njaag foor na boobu njaag moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax naa démb ne leen képp koo mën a roy ci àdduna soo ko toppee seetlu ko bàyyi woo ko da nga gis ci moom lu la tax a wàññeeku ba mu des rasulullah xam nga lu waral loolu amuñu malaaka muy wax ak ñun alquran wàccul ci ñun amuñu waxyu muhammad nag jibril la ne ci wetam suñ ko naree juumloo rek ay ñëw bul jaar fii suñ ko bëggee fi mu ne ko wàññeeku bul jaar fii su bëggee jàdd mu ne ko du fii nii la toppee yonent bi moo tax muhammad xëy ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi bi ko Seydina Omar ne ko waa lu tax nga gën a yaru ñëpp mu ne ko yàlla mi yarama yar waaw waaw parce que alxuraan moo ma topp yàlla mën a yar. bàyyil defal may bàyyi di def ba yegg si fi ma yegg si yàlla nag ne ko léegi ma jóg topp ñëpp di leen yar dafay métti yar naa la dama leen di wax ñu xool ci yow yaru nga yar leen. laqad kaana lakum fii rasulillahi uswatun hasana exemple la muy sunu seetu nag ku xëy sango ba pare solo di xool ndax jekk nga taxaw ci kanam seetu waaw dégg na dama lay laaj daf ko waxal lu am solo saane ñëwal waaw daf ko ne laa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa wax boobu garaawa nga yàlla nee na tekki ku ne mën naa wax ba kenam am ci wàll ba mu des Muhammad Seydina Muhammad du wax dara lu intérêt ne lépp yàlla booboo jafe nag xam nga Iran bu dee wax comme ni ko Cheikh waxee léegi-léeg ngay firi ba mu yàgg ñu doon a 10 000 nga ne toppandoo leen ko waaw gars yi ñëw leen wala nga seet ni fii ay taalibi muritan fi te gaaw na noo daanu nga dugg fa benn waaye sàllar ñe ko jël micro ba laajal la fekk loolu moo la taxoon jóg mais yooyu yëpp am na lu ko dàq mooy def ko ci yàlla tax soo paree nga dem ci yàlla ne ko maa ngi xaar mu jox la enveloppe. parce que moo ne laa asalukum alayhi min ajrin qul laa asalukum alayhi min ajrin in ajri illa ala Allah bul laaj kenn dara bàyyee maag sa bopp ma fay la fii ñuy liggéey fi ku leen di fay du yuusu waaw yuusu bu mënee dajale fii ci rajo ak télé ñi fiy liggéey ñëpp di jot seen salaire niñ ko war a jotee ñii mu jox leen oto ci yuusu ndur simple yuusu di nit yàlla mi bind yuusu nag dina doy waar. nga nekkal yàlla moomu ci mission di ko dawal boo ci tumurankee baa nga torox ci da nga ko tudd ti du dëgg ci yow dëgg la sama wax da ñëwul dëgg la dëgg la. damaa toog ak kilifa gu mag ca Maroc muy xool ci ab télé dama tudd télé ba ab ustaas di ca wax mu ni ma boo ñibbee Sénégal na nga fexe jëlal ma numéro kii ndax dafa am yu ma ko bëgg a jox tuddal ma yemu ko bëgg a jox xam nga ni ma lu tax ma ne ko lu tax ngay def loolu mu ni ma xam nga lu tax kii yàlla la représenté te ku représenté yàlla dafa am ñoo war a mel xanaa xooluñu ci Ina Ndaw parce que li ma naqari mooy bu ñuy liggéey ci ab lycée wala ci ab école wala ci ab télé ustaas la ñuy mujjee fay bu salaire manqué dañ naan teel salaire ustaas fayal la booy technicien yi ñoom la ñuy mujjee fay ci école yi ñoom la ñuy mujjee fay ci télé yi mu ni ma jëmm ji ne ku ko ni jàkk moom mii toog Ina Ndaw ku ko ni jàkk xam ni solo loo ko lekkaloo ko naanaloo ko li muy wax ragalu ko kuy représenté yàlla dafa am noo war a mel na war a dëgg la léegi nag ma bëgg laa laaj ci wet googu dafay am ñoo xam ne yàlla sunu borom la ñuy représenté te léeg-léeg daal dañuy wax yoo xam ne dama yàlla baal sama ñàng àggu mooy da ngay xam ni lii wax yu doyadi la waxu parparloo la waxu péete la lan moo ci sam ñàngat waaw xam nga
ku far da ngay ut lu far rek waaw koo gis mu far lu far a ko fa tax a dugg lu far nit maanaam lu